boo ko wirdee sa loxo dootu la wooti da ngay am rek ay tasalamun sahasamun muy 3124 boo ko wirdee sa loxo dootu la wooti da ngay am rek boo ko soxlaa mu ñëw bu la soxlaa mu ñëw boo ko bëggee mu fekk si la boo ko bëggee it doo jóg dem daf lay fekk si rek tasalamun sahasamun inna hada la fi suufil ula suufi ibrahima waaw comme alquran kaa haa yaa ayin saat haa miim ayin siin qaaf noonu la ñëwee woon ci suufi Muusa ñu koy naan tasalamun sahasamun mu doon 3124 nga koy wird lim bi tamit loolu la. soo gisee vidéo diine nga partagé ko képp koo xam ne seetaan na vidéo bi wala mu jëfe ko yow da ngay am ci tiyaabo yi fii ba yawmal qiyaam.